أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد وعن مدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di continuer rek ci dars biñ daan amal ci Laxdari yu di téere fiq ci ngir imam Malik. kon ñu ngi tolloon waxoon nañ ci buntu laab biñ tuddee woon buntu laab waxoon nañ ni téere bi day wax ci ay mbiru waxtu, moo tax ñu jiitaloon buntu bi mu waxee ci waxtu yi. yaakaar naa dars bi passé jéemoon nañ leeral ci waxtu yi. gannaaw bi ñu waxee ci laab itam ba ci duggoon nañ ci ay détails ci ay atte ci laab ba nga xam ne waxoon nañ ci njàpp ak ci farata yi ba tey ak ci ay atte itam ci njàpp. tey nag beneen buntu mooy ñëw moo ko buntalee nawaqidul wudu yi firi njàpp yi toj njàpp. nawaqidul wudu yi firi njàpp maanaam yi daal mooy toj njàpp. mu ne nag yi toj njàpp ahdaasun ay toj la, mooy loo xam ne bu xewee rek njàpp toj na. wa asbaabun ak i sabab, waaw yoo xam ne itam day sabab toj njàpp. yoo xam ne moom bu amee ci boppam rek njàpp la moom toj na, ak yoo xam ne mun na laa sababal sa njàpp toj. mu ne fal ahdaasu toj la yi mooy yi nga xam ne bu amee rek njàpp toj na. al bawlu mooy saw, al bawlu mooy saw, waaw saw moom ku ko def sa njàpp toj na. wal ghaitu ak dem joor, dem joor mooy dem douche, waaw ku dem douche sa njàpp toj na. waaw ñu jégalu nag ci baat yi, njàngale moo ko laaj. wariixu ak ngalawal mooy doxot, ku doxot sa njàpp toj na. baat yi nag nuñ koy tuddee noonu bëgg mu leer rek a tax, ndax njàngale moo laaj loolu. riixu mooy ngalawal mooy doxot, ku doxot sa njàpp toj na. wal mazyu ak mazyu mooy sperme, ku sa sperme génn. sperme nag bokk nag maniyu mooy spermatozoïde, mooy lii génn booy sëy. waaye nag mu ne wal mazyu mooy sperme. wal wasyu ak wasyu mooy liquide prostatique. nit ki bu demee ba majeur mat waxambaane bu sawee ba pare am na liquide buy génnaat ci moom, moo tax dafa war a teey ba loolu yëpp génn mu doog a weesu doog a jóg. yooyu yëpp bu génnee ci yow sa njàpp toj na, moo xam muy sperme xam muy liquide prostatique. yooyu daal moom bu ci xew rek mooy saw, dem douche, ngalawal mooy doxot, ak sperme ak liquide prostatique. yooyu bu ci génn rek ci yow sa njàpp toj na. wala asbaabu sabab yi nag, sabab yi mooy an nawmu thaqilu mooy nelaw yu diis. nelaw nag dina am ñeenti atte. nelaw mun na gàtt te diis, day waral nga jàppaat. nelaw mun na gudd te diis, day waral nga jàppaat, moo tax mu gàttal ko rek na nelaw yu diis. nelaw nag mun na gàtt te oyof, loolu waralul njàppaat, waaye kooku moom dara waru ci. nelaw yu oyof nag mooy loo xam ne da nga tëdd rek këf noonu nelaw, maanaam ku dugg ci néeg bi sax yow di nga ko yëg. bokkut ak nelaw bi nga xam ne nag nelaw na nga ba ku dugg ci néeg bi sax doo ko yëg, loolu mooy nelaw yu diis. nelaw bu gàttee te oyof kooku moom dara waru ci. nelaw nag bu guddee te oyof loolu sopp nañ nga jàppaat, waaye itam boo jàppaatut dañ ko sopp rek, dara waru ci. mais nelaw moom bu xasee diis moo xam dafa gàtt wala dafa gudd, moom kooku day waral jàppaat, sabab la ci toj njàpp. wal igmaaw ak xëm, ku xëm bu xiree foog day jàppaat, ndax diggante bi mu xamee xamul lam fa def. wa sukuru ak mandi, ci mandi day tàggoo xelam, xamul lim def ci diggante bi, moo tax bu xiree dafa war a jàppaat bu fekkee dafa jàppoon lu jiitu loolu. wal junuunu ak saddug njinde mooy perte de conscience, ku toog nga perdre conscience moo xam ci lu munti doon, moo tax ci xëm la moo xam dañ la dóor boo
jógee ba sa conscience dellusiwaat ndax ci diggante bi xamoo loo fa def kooku day waral nga jàppaat. wal xublatu ak fóonante ku jàpp ba pare fóonante waaw kooku moom day waral jàppaat. walam sul marati ak laal jigéen in qasada ndéem jublu naka alazata bànneex ku laal jigéen te jublu ca bànneex aw wajadaha wala mu am ko ca loolu itam comme ni mu waxee woon ci nelaw yi boobu itam day am ñeenti atte laal jigéen moo xam ci nuyu ko wala ci làmb yaramam loolu yëpp bu fekkee ne ñeenti atte yi moo ci am bu fekkee da nga kaa def jublu ci bànneex am ko ci sa njàpp toj na bu dee da nga cee jublu bànneex amoo ko ci sa njàpp toj na bu dee jubluwoo ci bànneex am ko ci sa njàpp toj na benn rek lañ ci oyofal mooy boo xam ne jubluwoo ci bànneex amoo ko ci waaw. wa massu zakkari ak laal sakara sakara mooy sa awray góor bi baatinil kaffi ci biiru tenq mooy pom bi gis nga biiru tenq bi nii pom bi waaw xam nga loxo dafa am biir ak biti biir bi moom biti bi moom su laalee sa awra tojut njàpp waaye biir bi mooy pom bi lu ci laal awra bi rek donte sax bu dee baarami sixième bu sax la fii bu yu tuuti yooyu bu ci pom bi bu laalee awra bi rek njàpp ba moom toj na ba moo tax mu ne wa masu zakari ak laal sakara bi baatinil kafi ci biiri tenq mooy pom bi aw bi baatinil asaabii wala ci biiri baaram mooy li fareeg biir rek mooy pom bi yëpp dem ba ci baaram yi li ci biir noonu daal lu ci laal awra bi moom njàpp ba toj na bu dee ci attey góor. bu dee ci jigéen nag pomam bu laalee awraam nii rek tojut waaye bu jëlee baaraam moom dugal ko ci biir awraam moom jàppam toj na. kon léegi mu continuer ci ay atte ba tey mu ne wa man shakka ku sikki sàkka fi hadasin ci toj le koo xam ne nag léegi da nga ne man sama njàpp toj na wala tojut wajaba war na alay ci moom al wudu njàpp kooku moom dafa war a jàpp illa an yakuna lu dul mu nekk nag mu waswisan di aji jax-jaxal ko am na nit ñu mel noonu koo xam ne fu mu toll rek day dute waaw kooku moom fala shay'a déet dara alayhi de war ko loolu moom feebar la ci moom am na koo xam ne fu mu toll rek moom day xalaat ndax def na lii wala defut lii kooku moom kooku oyofal nañ ne ko du waral ci moom mu jàpp wajibu dana war alayhi ci moom mukallaf bi ku mu wax rek xamal ne mukallaf ba mu la waxoon ci njëlbeenam ba tey xuslu zakari raxas zakara kullihi léppam minal mas yi ci mas yi sperme bu génnee ci moom dafa war a raxas sakara bi yëpp wala yaxsilu du raxas nag al unsayeni ñaari way yoore yi mooy dambal yi wala xuur yi jégalu ci baat yi jàngale bi moo ko laaj moo tax ñu waxee ko noonu waaw day raxas daal awra bi ci sperme ci masyu waaye nag du raxas ñaari way yoore yi wal masyu nag mu ngi koy wax bu ba léegi mu bugg la ko firil te mooy sperme huwa moom almaa u ndox la alxaariju ba di aji génn inda shahwati tukkee ci bànneex soxra ba di aji ndaw mooy ndox moo xam ne day génn tukkee ci bànneex bu ndaw bi tafakurin ci xelaat nit mun na toog di xelaat ci ay mbiru sëy ba sperme génn ci moom aw nazarin wala ci xool mun na xool ci ay mbiru sëy ba sperme génn ci moom aw xayrihi wala leneen lu dul lool sax lu mun a génne sperme bi rek génn ak sperme bu moom day waral ci moom mu jàppaat te da koy raxas itam waral ci moom mu jàppaat mu continuer andi beneen buntu ci ki nga xam ne nag jàpput li nga xam ne waru koo def laa yaxilu daganut li xayril mutawaddi'i ñeel ki nga xam ne jàpput salaatun julli ku jàpput yow daganut ci yow ngay julli wala tawaafun du caageen ngay wër kaaba ga wala masu nusqatil qur'ani du caageen ngay laal kaamilu alquran al azimi ba di aji màgg wala jildiha du caageen sax ngay laal der bi doo laal kaamil bi nii doo laal itam sax der bi laa bi yeddihi doo ko laal ci sa loxo wala bi udin te déet ci bant wa naxwi ak niroog yooyu du sax da ngay jël beneen objet jottali ko pour pousser ko kaamil bi loolu sax daganut waaw moom daal doo ko laal ci nii wala ci nële illa al juz lu dul naqaaj min ha ci moom alquran bu dee naqaaj ci alquran mun nga koo laal al mutaallima ba nga xam ne da ngay jàngee fii ci moom xaaj boo xam ne da nga ciy jàngee kooku moom mën nga koo laal wala massu lawxil qur'ani du caageen nag muy laal itam aliwo alquran al azim ba di aji màgg ala gayril wudu'i ci lu dul jàpp warul laal aliwo alquran sax illa li mutaallimin lu may nag ñeel aji jàng fii ci moom koo xam ne nag day jàng kooku may nañ ko mu laal xaaj boobu ci alquran luñ bind ci aliwo aw muallimin wala sax kiy jàngale
ñoom ñaar may nañ leen loolu yu saxihu loolu def na wëral ko wa sab yu xaleel nag ki nga xam ne majeur agut waxoon nañ la ne kiñ togg jëf ki commencé am bakkaar mooy ki majeur xale nag fi massil qur'aan yi ci laal alquran kal kabir yi dañ koy jàppee ni ki mag xale bu laale alquran day koy jàppee ni ki mag ni ki ku majeur nga déggee si ne kon day am bakkaar waaye nag wal ismu bakkaar booba ala munaawilihi war na ci way jottaleem lahu ñeel ko ki nga xam ne moo tax mu laal kaamil bi moo xam da koo teg fu mu koy jotee moo xam da ka kaa yónni ki tax mu laal kaamil bi comme xale boobu jotagut am bakkaar moom moomu di sabab ci li tax xale bi laal kaamil kooku mooy gàddu bakkaar bi wa man salla ku julli bi xayri wudu'in ci lu dun jàpp amidan te tey ko foofu moom kooku le kaafirun yéefar la wal iyaazu billahi yàlla na ñu si yàlla musal waaw ku julli te jàppoo te nag yaa ko tey fàtte woo yaa tey xam nga ne jàppoo nga julli kooku yéefar la Baay nag firi na ko ci leetaram yi mu ne li tax loolu ki def loolu dafa sàkkoo daganal lu xaraam dafa sàkkoo daganal lu xaraam looloo tax muy yéefar ku sàkkoo daganal lu xaraam loo xam ne yàlla xaraamal na ko yonent xaraamal na ko yow nga ñëw daganal ko kooku yéefar nga ku daganal lu xaraam yéefar nga ku araamal yu dagan itam yéefar nga kii nag moom julli ta jàpput te yonent araamal ko yàlla araamal ko kooku moom dafa sàkkoo dagan lu araamal moo tax muy yéefar faslun mu andi beneen bunt yajibu dana war alxuslu càng kooku sax waaw mun nañ ko jël yajibu dana war alxuslu càngaay min salaasati ashyaa'in tukkee ci ñetti mbir kon wax na ci jàpp sangu farata nag yi moo koy waral al janaabatu mooy janaaba ku amee janaaba mooy ku gént di sëy wala ku sëy ak soxnaam sax waaw koo xam ne daal gént na di sëy ba man yu génn ci moom loolu mooy ku amee janaaba wal xaydi ak mbërëg mooy règle jigéen bu gisee règle bu demee ba setit day war mu sangu janaaba wan nifaasi ak deretu gësin mooy wasin rek waaw nit ki bu amee doom am na deret buy génn ci moom deret boobu bu demee ba set dafay waral ci moom mu sangu ñett yooyu la mooy janaaba mooy ku man yu génn ci moom wala mbërëg mooy ko ay réglam génn ci moom mu dem ba set wa nifaasi ak deretu wasin koo xam ne am na doom deret ji génn ci moom bu demee ba set fal janaabatu janaaba xismaani ñaari xaaj la janaaba nag bi waral sangu ñaari xaaj la ahaduhuma benn ci ñaar yooyu xurujul man yi mooy génnug man yi bi lazatin ci bànneex mu'tadatin buñ baaxoo fi naw mi ci nelaw waaw ku nelaw gént di sëy kooku moom day waral ci moom mu sangu janaaba bu man yu génnee ci moom aw yaqazatin wala sax ci yëkk waaw mun na sax nelawut waaye nag mu ngi yëg man yu génn ci moom bi jimaa'in ci booloo koo xam ne dafa sëy ak soxnaam man yu génn ci moom kooku day waral sangu aw xayrihi wala lu mun a génn man yu bi rek kooku moom day waral sangu wa thani ñaareel bi maxibul xashafati mooy fàddu ko xashafa fil farji xashafa mooy awray góor fil farji ci pey mooy awray jigéen awray góor nag bu duggee ci awray jigéen kooku bu dee man yu génnul sax loolu moom day waral sangu janaaba kon ñaar yooyu la benn bi mooy génnu man yu ak ci anam bu ko mënta génne beneen bi mooy awray góor dugg ci biir awray jigéen même bu man yu génne day waral sangu wa man raa ku gis fii manaamihi ci nelawam ka annahu ne comme ni ki moom yu jaamiu mu ngi booloo wala mu yaxruj te génnul minhu ci moom man yu koo xam ne nag dafa gént di sëy te man yu génnut ci moom fala shay de dara ali de war ko loolu dara waru ko ci wa man wajada ku fekk fii thawbihi ci malaanam man yi yaabisan ba di aji wow man ni mooy spermatozoïde ku fekk ci moom ci malaanam ba di aji wow laa yadri taqamut mata asaabahu kañ la ko dal da ngaa ñëw fekk ci sa yére man yu taq na ci taqamoo kañ la dal ixtasala na sangu wa aada tamu baamu masalaalam julli woon min axiri nawmatin ci mujj ak nelaw naamaha boobu nelawoon na fii ci malaan boobu waaw malaan boobu kañ la ko soloon ba mujj cee nelaw man yu bi taq ci diggante foofa ak lim julliwaat yëpp da koy répété gannaaw nag bum sangoo faslun buntu ba tey faraidul xusli faratay njàpp déedéet faratay sangu waxoon na ci jàpp ba pare faratay sangu yii la aniyatu mu andiwaat gis nga yéene waxoon nañ la ne mooy utale jëf moom lii rek ay tax yàlla nangu ko mooy yéene bi day sell te itam mu dëppoog sunna yonent gi yéene mooy liñ waxoon alqasdu mooy jublu waa aniyatu mooy yéene inda shuru fa xaraf ga booy tàmbali di sangu nga yéene
wal fawru ak gaaw gi mu waxoon na comme ni mu la ko waxee ci jàpp mooy nga sangu rek continuer doo raxas sa genn wàllu yaram génn dem waxtaan ba mu neex la ñëwaat raxas da ngay raxas rek continuer wa dal ko ak ragg nekkul da ngay sot ndox mi rek mais da ngay ragg wal umumu ak matale yaram bi yëpp dafa war a mat sangu moom loolu charte la ci wa sunnanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo indal ko ay ni ba ci ñaari takku jara kal wudu ay ñi ki njàpp booy tàmbali di jàpp ni ngay raxasee sa ñaari loxo yooyu xam nga loolu sunna la woon ci njàpp waaye itam sangu itam sunna la wan madmadatu ak galax ndeku wal istinshaqu ak sorox ndeku wal istinthaaru ak fiiru wa xaslu simaaxil uznayni ak raxas paxu nopp wa hiya moom a suqbatu bët la a daaxilatu ba di aji dugg fi raasi ci bopp sa bën nopp itam da nga koy raxas wa amma safhatul uznayni ndabu nopp nag mooy pavillon bi nopp bi lii ci kaw fa yajibu war na xuslu zahiriha raxas biteem wa batiniha ak biiram pavillon bi nag ci biir ak ci biteem yëpp da nga koy raxas ci sangu wa fadailuhu ay ngëneel nag lii nag ay ngëneel la gannaaw bu mu amee ay farata am ay sunna sangu itam am na ay ngëneel moom foo ko dégg rek ñu wax la ko ci lislaam mooy loo xam ne boo ko defee moo gën waaye boo ko defut doo ci am bakkaar al bidayatu mooy tàmbali bi xasli najasati ci tàmbali raxas sobe waaw li koy wan a gën a bëral waxoon na la janaaba la wala mbërëg wala deretu wasin nga tàmbali foofu mu taq li ñuy wax xobbeeku moom moo gën a doon ngëneel ngay tàmbalee foofu raxas ko dooga nag sangu suma zakari topp zakara topp nag awra bi fa yan wi dana yéene indahu fa moom fa muy raxasee nag sobe soosu ak ca zakara ba foofu lay yéene suma aada il wudu'i topp nag mu raxas cëru njàpp yi mooy jàpp benn li ñuy wax jàpp benn maratan benn par benn waaw cëru njàpp yi itam noonu mu koy defee ci jàpp bu nekk mu raxas ko benn yoon itam fii ci sangu loolu moom itam ci ngëneel yi la suma ala jasadihi topp fa gën a kawee ci yaramam wa taslisu ak ñetteel xaslu raasi bopp nag bu ci rek yegsee moom day duy ay loxoom ndox ba mu fees mu raxas ko ñetti yoon wa taqdimu shaqi jasadihil ayman wa taqdimu ak jiital shaqi jasadi ayman wetok yaram ak ndeyjooram wetu ndeyjoor ci yaramam waaw booy raxas sa wetu ndeyjoor bi ngay njëkk a raxas wa taqlilul maayi ak néewal ndox alal aada yi ci kaw cër yi mooy nga bañ a yàq ndox waaw nga néewal ndox ci kaw cër yi mooy doo raxas ba mu tooy da ngay raxas ba mu tooy waaye nag liñ ci jublu rek mooy nga bañ a yàqu ndox loolu moom ay ngëneel la ndax li waral loolu mooy sangu farata ku demoon sax ba ci géej ndax géej laab na nga yéene ne da ngay sangu farata dugg ci biir raxas ba sa yaram yëpp tooy am nga sangu farata waaye nag am na boo xam ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale kuy sangu farata daal da ngay jël ndox moo xam ne dafa laab te mun a laabal waxoon na la ko ci njëlbeen darsiya léegi bu dee ndab loo xam ne dafa ubbeeku balaa nga ci dugal say loxo na nga raxas ñetti yoon bu dee satala nag moom yooyu moom xam nga ne mun nga ci raxas say loxo te doo dugal ci biir boo ñëwee li ngay def mooy tàmbali raxas sa loxo ñetti yoon boo raxasee ba pare nga tàmbali nag fi ñu dalee ci jumbax bi nga raxas wàcc noonu ci awra bi raxas ba mu set wàcc ba ci oom yi def ko ci kanam ak ci gannaaw loolu mooy xobbeeku boo defee loolu nga commencé nag jàpp raxas say loxo benn yoon galax ndeku benn yoon soroon ndeku benn yoon sëlmu benn yoon raxas say loxo ba ci conc bi benn yoon boo yegsee ci bopp bi nag masa bi da ngay duy sa loxo ay ndox ba mu fees wala bu dee sasit nga tiimale ko noonu sas bi rek wala bu dee pot nga tànqee nga sotti waaw nga fexe nag ba karawu bopp bi yëpp tooy waaw da nga koy ragg nii ba karaw gi yëpp tooy ndax dañ ne bànneex bi waral sangu boobu ci fu ne ci bopp bi rek ci karaw fu mu am rek daf fay yegg moo tax karaw gi nga fexe ba mu tooy bopp bi moom ñetti yoon nga koy def boo paree nga raxas nopp yi raxas tànk yi après nag nga xaaj sa yaram bi commencé ci kaw raxas côté droit bi wàcc ba ñëwaat ba ci tànk yi raxas nag sa côté gauche raxas ba ñëwaat ba wàccaat ba ci tànk yi boo paree ci loolu nag nga fexe ba yaram bi yëpp tooy loolu daal ku ko def nga ko roy ko na ko yónnent doon defee
waaw toftale yi nag loolu tax ñu ne la ngëneel la ndax sopp sunna moom mooy ngëneel moo tax itam boobu daal moo gën a war mais ku demoon ba ci géej daal yéene ne da ngay sangu dugg ci géej gi sangu ba set am nga sangu set nga ci janaaba waaw moo tax daal mu wax la ne yii moom ay ngëneel la nga def ko daal moo gën boo ko deful nag dara du la ci war kon dañ koy amale foofu ndax 20 minutes yi mat na su ko defee ñu sóoraale rek téléchargement bi bu ko defee beneen yoon ñu continuer ci buntu bi ba tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin